kay waaw dama ne la mbir ma dal na ko yéene kaay yu dee média gi ne accident bu doy waar am na ca diwaanu Thiès allahu akbar dama ne la otoraay ba ca boppam kon moom moo fa daggatee nag benn waay allahu akbar Le Soleil yéene kaay ne tànk jàmm yi nga xam ne nag maanaam nguur gi doon na ko dox dee ca coowal ndengaleer baykat ya waaw mujj nañoo jot seeni tool de ab saafara nag coow lu jeex ñu ngi koy xaar fii ak nawet bi jeex ci ay ndigalu président de waa Sirima ñoom danañu arrêté nag maanaam seen liggéey yi nga xam ne moom lañ doon def nag maanaam kon ca bërëba tribune yéene kaay ne Babacar Ngom Sirima dellu na ginnaaw en attendant nawet bee jeex yéene kaay dee média gi ne nguur gi kay waaw pataas bu tàng bi ci boppam kon la mujj sànni nag laa la wax Sud Quotidien ne ni ñuy joxee suuf yi waaw di ko jox privé te duñ ca dugal askan wa ca boppam de luy nji nguur gaa njaat coupable lañ de dëgg la box sobli ne Macky Sall de jébal na waa Ndengaleer seenuk suuf Macky Sall riir ma lay daw de Aly Ngouille Ndiaye nee na lii day lu rafet la ngir askan wa le tey moo yéene kaa ne dama ne la ngaatu góor ga kay waaw la Macky Sall xar ca digg ba noonu la ko atee de koo xar ca digg ba de léegi ko yéene kaa ne suufal Ndengaleer ya kay waaw Babacar Ngom Sedima la ñu wéri baykat ya kay jëlaat nañ seen suuf exclusive yéene kaay ne inspection générale d'État waaw rapport yi ak ni nga xam ne ko noonee lañ koy falee de waaw Macky Sall ci boppam kon dafa mujj càng naar di tali waaw te jàppale li la de benn waajoo xam ne kon APR la bokk waaw dama ne la nag boo sàggane moo fas yéene remplacer kii di François Collin mi jiite IGE te day dem waaw Seybani Sougou nee na président Macky Sall fal bi nga xam ne kon da koo naa lépp fal na kii di Cheikh Awa Balla Fall waaw mbir ma jaarul yoon de Macky Sall dafa violé article 5 bu décret numéro 2007-809 moo di ñaa ne Macky Sall daal moo ki mu wuutu mburu foofu ko fëriñ 6-9 président politicien bi lée waaw daa jàppee sénégalais ni ay xuusma ñàpp ay nit ñu tekkiwul dara mar di tali waa ji ne waaw waa LD Debout de ci évidence Sénégal waaw nee na Macky Sall ci boppam moo bëggul rapport yi kon di mujjee fenn amul benn volonté la wax ngir dakal lii nga xam ne moo fi xew def lu ne weng te dara du la ci ta fekk impunité Macky Sall ko fi bëggul jëlee rek mar di tali Pape Sarr ak ñu ma àndal kon ca LD Debout googee waaw nee nañu rapport 2016 17-18 ak rapport 2019 bi lée choqué na leen de te rapport yi dafay wane ne nguuru Macky Sall gi de ñi ngi continuer nag di caxat-caxate kon suñu alal ji la rek waa LD Debout yemuñ ca ndaxte nee nañu rapport IGE yi waaye fekk na fi pétrole ak gaz bi le fekk fi coowal suuf di foncier bi licence de pêche ba ci gazelle yi lée Oryx maanaam kéwél yi waaw nguuru Macky Sall gi daal ci kaw gàttal dañoo bàyyiwul dara waa kër Macky Sall bàyyiwuñ suuf si bàyyiwuñ la ca biir suuf sous-sol bàyyiwuñ géej gi léegi nag bàyyiwuñ sax àll ba faf Direct News de coowal licence de pêche de waa GEPES waaw ñoog nappkat artisanaux yi te ña ngay kon ne xeex ba léegi ne de dëgg la Pape Sadio Thiam ci yéene kaay yi nee na def lu ne weng daal te dora du la ca fekk waaw ñin dañ koo bëgg a cosaanoo rek ba koo def culture les nouveaux riches la ñu gisoon te jamonoy Abdoulaye Wade ak Macky Sall mi leen daal di koy dëggal naxarlu ko ay ministre rek ay directeur de société nationale ak yenn ci ay géwél yoo xam ni daal seenu am xaalis gaaw na lool Pape Sadio Thiam yemu ca ndaxte nee na gis nga wàllum démocratie nekkul rek parti yokk wax ci rajo ak télé yi organiser ay élection yu libre nekkul ne loolu dong mooy démocratie de déedéet démocratie économique tam am na tolloo la nit ña wàllum koom-koom googee di économie de l'observateur nee na réew mi day fi mu nekk nii wàcc na mar di tali dama ne la fi mu nekk nii foo laal day mitti barke Rasulaay tous les comptes sont rouges bor bi nag bi ci biir réew mi ak bi ci bitim réew féppay mit bor waaw Walfadjri ne waa Dakar Dem Dikk seen bor bi waaw toll na ci 400 ci ay millions laa la wax boo sàgganee procès la ñu jëm de mar di tali leesi ko yéene kaay ne 400 millions tamit de moo tax nag yat wa ñu yëkkati ko kon door ko ci kaw Abdoulaye Diouf Sarr la ilaha illallah ay équipement d'intervention ay kii de production d'énergie solaire ministère u Abdoulaye Diouf Sarr ba de daal di jël nag marché boobu daal di koy jébbal nag Pico Méga nga xam nga ñooñey talan la ñu yëngoo wàllum informatique ak ameublement way samba ca yàlla buñ jugee ci lii dal ca la ca des 24 heures yéene kaay ne kéwél yi nga xam ne nag maanaam nañ leen ne cas waaw Birahim Seck ak waa Forum Civil te nee nañ xeex ba na wutali bitim réew dama ne la waa Forum Civil bind nañu leetar way mbootaayu xeeti di Nations Unies ngir nag ñu jël kon ay mesures daar bokk na ca nag yëkkati ay daan lal ko ci ndodd képp koo xam ne kon takk nga ca waaye coowal kéwél yi la daa war a leer de dëgg la li leer ba leer 24 heures yéene kaay nee na Pape Demba Bitèye ak waa këram te Sénélec seen bateau bi nga xam ne maanaam dañu koo luye bateau turc bi waaw waa An Yaraax ña ngay def pétition de nee nañ bateau ba ca boppam kon na fa jógee évidence yéene kaay ne Covid 19 ja de waaw Ndeye Saly Dieng Diop daal dinay relancer waat nag de unité économique yo ci secteur informel bi waaw Dakar Times de
traque des biens mal acquis soo sa génnee nag maanaam appartement Eden Rock yi ñuy wax ñuy jaay waaw waaye ana yeneen matériel ya ana oto ya ana montre de luxe ya ana xaalis ba cash ba kilifa yi nga xam ne maanaam nag dañ taa nekkoon yëpp dañoo war a ñoo wax de procureur Alioune Ndao Aminata Touré yo Antoine Félix Diome Henri Grégoire Diobo Sidiki Kaba yo yéene kaay mut ban mi ne ana matériel u CD Média Group ya ana oto ya ñu jëloon ca Karim Wade xaalis bañ jëlee woon ca compte bancaire crédit agricole ya dugal ko ci ay compte Karim Wade SGBS CBAO ana matériel bañ jëlee woon ca appartement wu jabaru Karim Wade ba sénégalais daal bëgg nañ mu leer waaye matériel ba ñu jëlee woon ca kër jabaru Karim Wade ba anamu en tout cas mbir mi garaaw na waaye nag ak lu mu garaaw wallaay du gën a garaaw pétrole bi déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ de troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal